Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu di leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلاته وسلامه على سيد الوجود وعالم الشهود سيدنا محمد عليه وعلى أصحابه وأهل بيته أجمعين رضي الله القالد ثم نحيي ونسلم على جميع الذين ينتظروننا في هذه القناة المبارك هي الأمين TV. نحييكم بأحسن التحية وأبركها وأعلاها منزلة عند الله ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nuy bàyyi xel ci seen télévision bu am solo bii di Al Amine TV ñu di leen nuyu islaam di leen ziyaara di leen baalu xàq di leen baal di leen ñaan tabaarakallahu ngeen wéy rek di abonné ci sunu site bu am solo bii te itam di ci jàpp ci seen doole ak mboolem loo xam ni rek moo koy may doole ngeen nekk ci incha allah ànd ak waa site bi it ñoom ñuy sonn ci loo xam ni yéen dina leen gërëmloo ginnaaw bi mu gërëmloowee sunu borom subhanahu wa taala waaye mu gërëmloo yonentam bu tedd ba muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu gërëmloo ki nga xam ni kenn la ci ñun muy Mawlana Ahmad Tijaani Sérif radiyallahu anhu waaye mu gërëmloo ñooñ tariqa bi waaye ñooñ islaam yépp mu gërëmloo leen ànd ak ñuy liggéeyal ki nga xam ni moom la ñu tuddee ëtt bu tedd bi muy Mawlaay Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine tey nag ngeen dellu si ci seen première numéro wala boog ngeen ñëw ci seen première numéro ci seen émission boobu ñu yaakaar ni yàlla dina ci def solo ak barke ak sutura bu yaatu te mooy ilmul asrar mbokk yi bu ñu leen nuyoo war a cee ñëw ak yéen seen première numéro ñu war a waxtaane asrar ci boppam muy xam-xam bu tedd di xam-xam bu riche di xam-xam bu am solo boo xam ni xam-xam la boo xam ni du ma ni ñëpp ñoo ko war a am waaye ñu bare ci xeet wi war nañ ko am yóbbaale ñenn ña nga xam ni amuñu ko ngir lan bokk na ci luy jagal sunu pénc xam-xamul asraar nga xam ni lenn ci ñun ñu ngi ko jàppee rek xam-xamu ñaan maanaam ñu ni ñaankat yi ñoo koy am ñu ni wàllu sëriñu tariyaax ñii noonu lañ ko tuddee ñenn ñi fekk or que wuute na ak li nga xam ni dëgg-dëgg moom mooy xam-xamu lasraar xam-xamu lasraar ci boppam tey suñu ko waree jàngale nga xam ni mooy sunu première émission ci ilmul asraar te muy xam-xamu lasraar li ñu lay njëkk a wax mooy xam-xamu lasraar bidaaya ba muy tàmbali ba mooy ijtihaad maanaam farlu ci sa jaamu yàlla mooy tàmbali waayu xam-xamu lasraar nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala am na ñu mu cité ñoo xam ni ci wàllu xam-xamu lasraar la ñu amee la ñu am ku mel ni xadir alayhi salaam ñii ni xadir du yonent li ëpp ci mag ñi ñoom li ñu wax rek ku mel ni Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu anhu dafa wax ni waxal xadir ku baax la woon rek soo ko defee di nga noppalu xadir soo seetloo moom mi nga xam ni xam-xamu lasraar ball na feeñe ci moom ba ñëpp xam ko ku mel ni Balaam ibnu Bahura moom it feeñoon na ci nekk ko xamoon ismullahil azam daan ci liggéey ay mbir yu yéeme ak ya ci aju waaye suñ la bëggee taqaleel xam-xamu lasraar am na beneen xeetu xam-xam bu mu nuróol boo xam ni soo ko doon tudd tey mën nga ko tudd rek ci siin boobu ma tudd di siin ñu tudd siin boobu di siinu muhmal mais yow nga tudd ko ci siinu mu'jam te mooy xam-xamul ashrar bi siin al mu'jam ashrar ak asrar dañu nuroo mais bu ne ashrar nga xam bi siinul mu'jam loolu mooy njabar nga xam ne ci sunu réew mi tembe tey moo gën a bare fuuf xam-xamu asrar xam-xamu asrar xam-xamu
nitu yàlla yi la ñi uti woon yàlla mag ñi ñoom moom lañ amee woon. waaye am maa beneen ba ca des nga xam ne da ngay wut ay béjjën fële suul ay dàll fële takk xeetu ndomba yoo xamante ni la nga cay def la ngay def ca kii ba fii day am morso bu xonq fii am béjjën fii am ay puso yuñ gaw loola moom du xam-xamu asraar waaye xam-xamu lashraar la mooy njabar la gën a jege. bari na ci sax ñuy woote woo asraar fekk ñoom dañuy jaawale diggante njabar ak asraar kon dana jaadu ñu teqale njabar ak asraar. soo ñëwee ci wàllu xam-xam bi nga xam ne dina laaj ñu décortiquer njabar gi décortiquer asraar bi te mooy xam-xam bi nga xam ni moom la mag ñi doon jëfandikoo sunu borom subhanahu wa taala junju ni walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana nga xam ne ñi góor-góorlu di def ay itte di def ay ijtihaadaat pour uti seen borom nee na moo leen di teg ci yoon bi ba ñu yegg si te duñu am benn jafe-jafe boobule xam-xam nag nga xam ni ci ngay sukkandikoo aarif billahi yi di ci teg seen tànk am li la sa borom subhanahu wa taala santoon moom ngay multiplier di ko def pour lan wa man tatawaa fa huwa xayr yàlla nee na li nga coobare woo pour defal ma ko loolu man gërëm naa ko te itam dama lay dolli yiw yàlla nee na bu ngeen sonnul ci def lu baax rek man du ma sonn nga dégg ni wa allamnaahu min ladunna ilman ca xadir mi ma la tuddoon yàlla nee na am na xam-xam boo xam ne sharia la maa ko wàccee rëddal leen ci seen diine pour ngeen jëfe ko waaye am na beneen xam-xam boo xam ni soo jaaree ci bële te respecté ko sàmm ko respecté nawafil ya yàlla nee na ci ruq laa lay fekk déey la yële nga xam ne wa allamnaahu min ladunna ilman nga xam ne sunu borom junju na ko feneen ni wattaqullaha wa yuallimukumullah bu fekkee wàllu xam-xamu baatin te mooy lasraar da ngeen ko bëgg rek na ngeen ragal yàlla sunu borom nee na bu ngeen ko defee man ma xamal leen ko kon foofu loo fay déggee mooy xam-xam bi ñuy tuddee xam-xamu lasraar ki koy am mooy ki ragal yàlla xanaa loolu war nañ cee def benn jàngat ni kon kuy seeteeti sëriñ bu la ñaanal ci wàllu yàlla nga dem fekk muy jëfandikoo lu la leer ni xaraam na kooka moom da ngay xam ni beneen xam-xam la am waaye du xam-xamu lasraar xam-xamu lasraar dustuur bi nga xam ni ci la sukkandiku ci la teg tànkam mooy alquran ak sunna alquran ak sunna su dee istixaar la am na nu ko yàlla subhanahu wa taala yenkawalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xam ko xamal ko jullit yi boobu yoon mooy yoonu xam-xamu lasraar tamit xam-xam la boo xam ne ñi ngi koy jëfandikoo ci yii dinañ ko jëfandikoo ci turu yàlla woo zikkar kii dafa am turu yàlla mu ni ismullahi latif la am kii ni ismullahi naafi la am kii ni ismullahi rahman la am kii ni ismullahi allah la am ku nekk ak ismu ba mu am di ci zikkar di ci tudd yàlla wazkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni sunu borom ni soo leen saxee di ma tudd rek ma tudd leen ci sama barab man yàlla yonent bi wax na ko ci hadisul qudsi yi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ni borom bi subhanahu wa taala wax na ko ni ku ma tudd ci mbooloo dinaa la tudd ci mbooloo mu gën mi ngi ma tudd ku ma ut si di dox dinaa la ut si man yàlla di daw ku ma ut si di daw dana ànd ak yow sa lépp di sama lépp di sa lépp loo bëgg rek ma nekkal la ca loola loolu boobu dimension ci la jaam bi di egg dem ba su ñaanee yàlla daf koy def ci saasa tabaarakallahu kooku la ñuy wax naan mooy borom xaas mooy koo xam ni lépp lu mu ñaan yàlla rek yàlla daf koy def loolu nag am na ay tur yoo xam ni yonent bi jàngale na ko ni lii kat ku ci ñaan yàlla dina ko nangu boo demee ca njàngale Seyd Cheikh Ahmad Tidiane yi am na ci yum ci jàngale yu bari bokk na ci bismillahi alazim alazami allazi iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi ata nga dégg ko mu ni turu yàlla maa ngi ñaan yàlla ci turam wi nga xam ni soo ko ci ñaanee mu may la soo ko ci woowee mu wuy la waaye loolu nag ki koy xam am ko kooku mooy nekk jaamukatu yàlla bu jeex ci boromam subhanahu wa taala kon boo ñëwee dafay jaadu yow mi war a xam-xamu lasraar di ko gëstu ak yow mi nga xam ni yow yaa war a jàng yow yaay war a jàng xam-xam boobu di ko jàllalewaat di ko jàngalewaat yéen ñaar ñëpp ak ki nga xam ni moo war a dem uti ko dafa war ci ñoom ñu xam ki ñu war a fekk ci moom xam-xamu lasraar nu muy mel ki ñu war a fekk ci moom xam-xamu lasraar nu muy mel mooy koo xam ni sujjóot na ba jëba di melxat
koo xam ni jàng na alquran ba tuñam ya taqoo na ak alquran dundam lépp jébbal na ko alquran jëfee na sunna foo ko fekk mi ngi dundal diine mi ngi dundal sunna kooku mooy dund xam-xamu lasraar kooku nag mooy dem ba am ci yàlla loo xam ni lu mu bëgg ci yàlla rek yàlla def ko kooku la ñu war a tuddee ñaankat. est-ce que dafa war ci kii jëfandikoo xam-xamu lasraar mu bind ay kayfiya masalan am na ay xawaatim yoo xamante ni dagan na sunu borom subhanahu wa taala moo ko xamal jaam yi ko neex mu xamal leen ko. am na bu ñuy wax xaatimu Suleymaan xaatim boo xam dañ ni ko jug Suleymaan la firiwul ni Suleymaan ci boppam xaatim boobu la yoroon di ko jëfandikoo déedéet firiwul loolu waaye xaatim bi lañ askanale ci Suleymaan ndax Suleymaan alayhi salaam ku ne xam na ni asraar mi ngi gën a siiwee ci jamonoom parce que waa Babil ñoo daan jëfandikoo xam-xam bu ñuy wax njabar ca avant Suleymaan di feeñ ñuy jëfandikoo xam-xam bu ñuy wax njabar di ci yàq sunu borom tudd na ko ci alquran tudd leen ñoom waa Babil ci niñ daan jëfandikoo lasraar di tàqale ay nit liñ daan jëfandikoo ashrar bil mu'jam di tàqale ay nit yu àndoon jëkkër ak jabar ñu yàq seen diggante dëddale ñaar ñu àndoon jëf boobu ñu ko doon jëf nag yàlla yabal yonent bu ñuy wax yonent yàlla Suleymaan bi mu ko yabalee moom yonent yàlla Suleymaan yàlla daf ko joxoon nag ay pouvoir yi loolu la ñuy wax mu'jiza ci sunu jamono tey dañ naan mu jox ko ay mu'jiza ñu naan mu jox ko ay kéemaan yoo xam ne ci la mën a yéeme bokk ci yooyu mu defar mu joxoon ko benn secret Suleymaan alayhi salaam defoon ko ci benn jaaroom takk ko jaaro boobu ñu daan ko wax ñii tuddee woon ko xaatamu Suleymaan mooy jaaro yonent yàlla Suleymaan nga xam ne su ko mësaan a takk lu xew ci monde bi rek moom Suleymaan dafay am ku ko indil information bi ci saa si mu xam ko xam ban taxawaay la cay am boo seetloo ci bi muy jóg moom Suleymaan war a jëli buur boobu ñuy wax Balxiis Suleymaan yónnee fa Suleymaan jël position picc bu ñuy wax hudhud moo ko indil information bi avant Suleymaan di jël décision pour dem fa waaye bi mu indee information bi ci Suleymaan ni ko am na benn buur boo xam ne jigéen la te gox ba mu dëkk moo leen yilif non seulement li mu nekk jigéen waaye ñam àndal moom ak ñooñu ñëpp jant bi la ñuy jaamu waaye jaamu wuñ seen borom subhanahu wa taala Suleymaan loolu diis ci moom mu yónnee ci moom lettre ci histoire bu gudd bi mu yónnee ci moom lettre Suleymaan Balxiis tontu ko Suleymaan daal di ni ko nag léegi ñaar moo am man bu fekkee danga may woo ci alal wala teraanga àdduna loolu moom li ma ci yàlla jox doy na man ci ngëm yàlla laa lay woo ci ñu topp yàlla te wéetal ko Balxiis ni ko léegi nag kon li am ba des mooy dinaa la gane si dinaa la wuy si déglu la ba xam li nga am ak li ngay woote loolu lan la foofa ca saasa rek Suleymaan dafa ni ana kan moo ma mën a indil 16 ba Balxiis daan toog ñu ne lal boobu Balxiis daan toog ci këram nga xam ne digganteem ak fii ma nekk doxu juróom benni weer la kan moo ma mën a indil 16 boobu balaa Balxiis di egsi ci man ci saasi rek benn ifrit minal jinn daal di benn jinne bu mag bu am pouvoir daan ni ko man de mën naa la ko indil balaa muy egsi moom Balxiis ci sa jataay Suleymaan daal ni man nag soxlawuma loolu li ma soxla loo xam ne ilmum minal kitab laa soxla mooy xam-xam boo xam ni ci téere boo xam ni yàllaa ko wàccee mu jóge asamaan ñëw ci suuf xam-xam bu ca jóge laa soxla benn waaye ñu ni Asif la tudd moom moo àddoo ca saasa daan ni Suleymaan man mën naa la ko indil ci diggante xef ak xippi man mën naa la ko indil ci diggante xef ak xippi kooku moo amee woon xam-xamu lasraar ndax Asif moo daan bind wahyu bi daan jóge ci Suleymaan comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ay sahaaba yoo xam ni su wahyu mësaan a jóge ci yàlla ñëw ci moom ñoo koy bind comme alquran ak leneen su mësaan jóge ci borom bi ñi ko daan bind noonu la ko yonent yàlla Suleymaan amoon ke ci gënoon a mag ci ñi ko daan bindal kooku mooy Asif ci secret yi mu dajale woon nag mu ni Suleymaan man mën naa la ko indil ci diggante xef ak xippi te xam-xam bu ñuy teg ci téere laa lay wax xam-xam boobu nag mooy xam-xamu lasraar fa la xam-xamu lasraar su lu ñëwoo nag siiw am doole Suleymaan di ko jëfandikoo maanaam di ko jëfandikoo ci lan mooy am na ay intermédiaire ay espace yoo xam ne su ko bëggee xotti ci diggante bu gàtt muy tayul waxt maanaam temps bi diggante dat sa heure sangam ba heure sangam la nangam war a am
ñu fexe ba xëcc temps bi mu nekk lu gàtt ñu def ci lu bare Souleymane am ci loolu waa daal di ci def tayul masafaat diggante Pikine ak Caaroy soo ko bëggee def nga ne tant de minutes nga koy def nga def ko ci xef ak xippi Souleymane commencé am xam-xam boobu di ko jëfandikoo moom yonent yàlla Souleymane ak gaa yu baax yi mu àndaloon foofa nag bi Souleymane faatoo te ci chaise bi Souleymane daan toog ci suufu chaise bi fa lañ daan dugal secret yooyu lenn ci jinne yu soboon yi bi Souleymane faatoo fa lañ ko jëlee di dem nag di ko jaxase xam-xamul ashrar muy bisin al muajam nga xam ne mooy xam-xamu njabar bii siiw tey bari foofa la daa dee siiw nag ñu commencé ci yàq waaye daal ñaankat bi kiy jëfandikoo xam-xamu asrar li nga koy xamee mu wuute kiy jëfandikoo njabar mooy kiy jëfandikoo njabar moom day lëndëm xar kanamam soo ko xoolee yàlla daf koy lëndëm fi wujuhihim xatar dafay lëndëm këriis su fekkee kiy jëfandikoo jaamu yàlla nag te mooy asrar kooko xam kanamam day leer ba pare day jëfandikoo chaque jour loo xam ne xaraamul kële daf lay woo ci lu xaraam ba jën sàngam nangam bopp nangam yooyu mu lay woo lépp loo xam ne woo nañ la ci te loolu sa diine nangu ko rek loola jëfandikoo ko dafa xaraam te loolu muy jural nit ñi léeg-léeg ay bopp yuy metti yu ñàkk arrêté ndax yow da ngay gis léeg-léeg nga dem seeti fajkat ku ñu tuddee fajkat ñu ni day faj ay dof day faj ku rab jàpp ku bëgg jëkkër soo ñëwee ci moom ku bëgg nangam ku am faru rab bëri na ci ñoo xam ni da ngay dem ci ñoom yóbbu fa ni damaa am faru rab danga am faru rab nga dem seeti ko wax ko sa soxla ba pare yaakaaroon ci solution fekk moom la muy def su rendee gàtt ba muy rendee def yam war a def yow daf lay séele ak rab boobu maanaam day wax rab bi ni ko kii léegi dootoo fa rab mais jëkkëram nga xanaa koo nekk jëkkëram dootoo ko lor su ko defee nga jàpp ni rab bi bàyyi na la fekk or que rab bi bàyyiwu la mi ngi lay déglu ndax jabar la jàppee saa yu bëggee ñëw sëy ak yow nga gént gis di sëy ak moom soo yewwoo mu metti ci yow ba nga xam ni yow am na koo amaloon affaire léeg-léeg mu daaneel la ay daaneel yu sew-sewaan fekk booba rab bi moom dafa jàpp ni yow jabaram nga bala ngay xam ni nag rab bi bàyyeegu la woon fokk nga xëy am jëkkër mu téye sa butitu njurukaay ni la doo fi juree mbaa ngay jur muy informé doom yi nga jur muy nekk ci beneen façon loola li koy indi mooy xam-xam bu bon ba la ñuy wax xam-xamu njabar yow ngay faju ba pare dem jublu ca soo ca jubloo fokk mu am ay inconvénients yu mu la jural yoo xamante ni mën naa des ci yow ba ilaa yawmi yubaasuun du nekk lu lay jariñ kon daal kii wuti xam-xamu lasraar war na seeti nit ku sell nit ku bàyyi xel digganteem ak boroomam nit koo xam ne foo ko fekk kanam ngaa ngi melxati ngir jaamu yàlla waaye nit koo xam ne dafa tënku am silsila bu wér te mooy lii ci diw laa ko jëlee mu jëlee ko ci diw mu jëlee ko ci diw mu jëlee ko ci diw ba mu egg ci subhanahu wa taala te muy alquran mbaa muy sunna bu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon loolu mooy xam-xamu lasraar ilmul asraar daal ku ko bëgg a xam lii mooy ilmul asraar te mooy xam-xam bu sell bu jub bu dëppoo ak alquran waaye bu dëppoo ak sunna suñ demee ba ci boole ay sarax am na ay sarax ndax turu yàlla booy zikar rek tur woowu tur wi dina am sarax bu mu laaj tur wi dina am couleur bu tur wi gën a préféré tur woowu dina am ay rawxaan tur woowu dina am ay xuddaam yooyu nag soo leen xàmmeewul mu war a am cuuraay bu mu war a àndal war a am parfum bu mu war a àndal yooyu soo leen xàmmeewul mooy waral ngay gis ñiy werd ba mu yàgg ñuy dof ñiy werd ba mu yàgg dajeg rawxaan mu wëlbati seen bopp loolu tamit tabaarakallahu dafay feral di am su ko defee bu ngeen ñu toppee ci émission yi du ñàkk danañ leen leeral rawxaan ci boppam ak asraar nu ñu def waaye xuddaam ci boppam ak asraar nan la ñu def ndax ñoom ñëpp kenn ku ne dafa am part ci loolu ñuy tuddee asraar léegi foofu xanaa dina am question bi mooy di nga laaj ni est-ce que yàlla maanaam yàlla koo xam ne daf ko naroon a may wërsëg ndax nit mën naa def ay pexe ba xañ ko ak yàlla koo xam ni daf ko naroon a xañ wërsëg ndax nit mën naa def ay pexe ba kooku am wërsëg ndax nit ku yàlla programmé woon ci moom mu gàtt fan ndax nit mën naa def ci moom ay pexe ba mu gudd fan aha kay mën na nekk sunu borom subhanahu wa taala moom moo bind dund moo bind dee waaye ci biir dund ak dee
moom dafa am ak maandu gu nekk ci moom sunu borom subhanahu wa taala maandu googu nag ñaar daf cee fese benn bi mooy yàlla subhanahu wa taala boo jógee pour jéem lu baax daf lay jàppale ci def ko ba pare daf lay yoolal ci def gi et pourtant moom moo la jàppale ci def gi mais moom moo lay yoolal ba pare ba tey tamit ci def gi kazalika boo jógee ci def lu bon tamit moom fokk ci maandoom mu seetaan la nga mën a am résultat moo waral nga gis ku fekk ñaar ñuy sëy nga tàqale leen def ab dëddale ñaar ñu bëggante di ànd di jëflante seen diggante benn metti nekku ca ñuy ànd xaritoo guddeeg bëccëg ñu toog ba mu yàgg rek ñu ni takk na ñaareel baa ngay seeti sëriñ ñaareel ba yaayu ñaareel baa ngay seeti diw moom ndaw si tamit commencé naa jóg ku nekk ci sa morom ba seen jëkkër sax bare na ci góor yu tëleloo la leen tëleloo seeni jabar ñoo leen koy jox ñuy naan pour ñu gën leen a bëgg ba faf ñu tële am ci ñoo xam ni seeni jabar ñoo leen di jox ñuy naan ba faf ñu jëlee ci ay biir yuy metti am ci jigéen ñi ñoo xam ni ci suulal lii takkal lii boo boolee lii ak lii mooy jur ci ñoom la leen di dal ci wàllu ménopause te fekk seen waxtu jotul woon mooy duñu mën a am doom kon daal nit ki su góor-góorloo def ay itte yi mu war a placer mu placer ko bu baaxee dina ci jot su bonee dina ci jot kon daal jaadu na foofu nga xam ni nit war naa yàlla dina ko bind mu nekk ku narul woon am wërsëg mu dem ci ñaankat bu xam alquran ndax yonent bi wax na ay wax yu bare bokk na ci lixlaas sooy dugg sa kër jàng ko yonent bee ko wax sooy dugg ci sa kër jàng suratul ixlaas boo yàlla dina la tàqaleeg ñàkk li nga ciy dégg mooy même boo naroon a ñàkk di nga ca jóge di nga dégg suratul waaqia mag ñi wax ni soo demee bay tëdd xadis la bu wér kuy def guddi gu jot nga jàng suratul waaqia yow doo ñàkk yàlla dina la tàqale ak ñàkk kon li nga ciy déggee mooy même bu fekkoon nar ngaa ñàkk gi jàng gi nga jàng suuratu bee mën na la ko dàqal li nga ci loolu tamit lu koy firi mooy yàlla ma wax ne ad'uuni astajib lakum woo leen ma wuy si leen te mooy baatu ñaan leen ma rek ma may leen kon ki bëgg yàlla di uti yàlla di sonn ngir yàlla su bëggee lu gaaw lu mu amee ci yàlla na ñaan yàlla waaw na ñaan yàlla waaye nag ñaan nga ki lay ñaanal fokk daf lay ñaanal ci lu sell fokk ku lay ñaanal daf lay ñaanal ci lu sell ndax boo demee ci ñaankat boo xam ni fokk mu jël ay wëñ yu xonq laxas ko ci ay béjjën jël ay nen def lee jaxase ko ñaan gi même boo gisee résultat ci àdduna loola da lay jural mbugal yow man xiyaam lu tax mooy yonent bi nee na kuy dëggal njabarkat maanaam njabarkat bi gisaane gis wax ni lii laa gis nga ni dëgg la yow moomu ñeent fukki guddi loo defal yàlla bëggu wax na tamit ni kuy dëggal njabarkat du dem aljanna kon li nga ciy déggee mooy njabar moom ak asraar dañ leen a dendale waaye bokkuñu ñaari xam-xam lañ yu wuute nit daal kuy ut ñaan demal ci nit ku sell nit ku ragal yàlla nit koo xam ne xëy ba mu am ñaan jaamu yàlla moo ko may bu ñëpp jullee tisbaar mu julli ko avant ñëpp di julli tisbaar mu naafila après ñëpp julli tisbaar mu naafila waat tàkkusaan noonu timis noonu gee noonu mu nekk naafilakat mu nekk jàngkatu alquran nga xam ne mboolem mag ñi seen lépp ñi ngi ko tegoon ci jàng alquran seen lépp ñi ngi ko tegoon ci natt ko ci règle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ilmul asrar moom mooy xam-xam bi ñuy ñaanee te muy dëppoo ak sunna waaw xam-xam bi ñuy ñaanee te xam-xam boobu di dëppoo ak sunna su fekkee nag sàmmontewoo ak xam-xam boobu xanaa dem rek uti résultat bu boobaa mën ngaa am la nga doon ut waaye mën nga caa am tamit meru yàlla subhanahu wa taala ndax xam-xamu lasraar seet daf ci am ankay dinañ ci leeral ci sunu yeneen émission ndax xam-xamu lasraar am na loo xam ni nangam ak nangam soo ko boolee ñaari nit bëggante ankay mën na nekk waaye loolu ci yeneen émission yi dina ñëw ndax xam-xamu lasraar am na loo xam boo ko defee ci sa kër kenn du fa sàcc loolu am na pire mboolem looy dégg rek ci wàllu asraar rek incha allahu su ngeen àndee ak ñun dinañ leen ci defal ay teqantal muy guddi muy bëccëg muy suba muy ngoon dee leen ñu topp fii ci Al Amine TV ñu di leen leeral incha allahu xam-xamu lasraar ak ya ca aju ci wàllu mbir yi su ko defee tabaarakallahu loolu la ñu indi woon pour ubbil leen ko ci première émission bi
suñu ñëwaatee nag décortiquer leen benn par benn bunt par bunt ba ngeen gën a xam xam-xamu lasraar su defee ay quelque temps incha allahu dinañu woo ay yeneen i mbokk di ànd ak ñoom émission bi di leen ci dalal ñoom it ñuy ay borom xam-xam yoo xam seen xam-xam màcc na ci xam-xam bii ñuy wax xam-xamu lasraar ndax daal sonn nañ tàyyi nañ ci naxaate bi ci nit ñi di naxaate nga xam ni sëriñ si léeg-léeg sëriñ sàngam jox naa ko nangam waaye la ma ko doon wutloo gisuma ko sëriñ bi neewoon na ma lii dafay ànd ak man yu bu mel nangam sëriñ bi neewoon na ma soo naanee lii nangam ndax bari na sëriñ yoo xam ni ci seen kàccoor ak jinne ñi àndal waaw ci wàllu jinne tamit dinañ ci ñëw ndax xam nañ ci yu bare yuñ ci war a waxtaan ak nit ñi jinne yi bokk nañ ci wàllu xam-xam bi ndax ñoom it wax naa la ci nguuru Suleymaan la ñu bokkoon ba pare dañoo jëloon ci xam-xam bi foofu nañ ko jëfandikoo ñoom jinne yi loolu yëpp dinañ ci ñëw ak ay leeral incha allah képp koo xam ne yaa ngi ñu soxla kon daal ci sunu émission bii pour ñu dalal la fi wala nga soxla ñu ci leneen tamit soo ñu woowee ci 77 494 59 04 dinañu la dalal mbaa bu fekkee dafa am looy laaj dinañ la ko wax. léegi nag di leen ci fàttali tamit képp koo xam ne am na question lu aju ci wàllu gént wala mu am question lu aju ci wàllu istixaara wala mu am question lu aju dara ci wàllu asraar rek su ko yónnee ci Al Amine TV moo xam ci buy commentaire la ko def wala dafa woote jot bàyyi fi laajam incha allah dinañ ko ci ñëw ci leeral nu mu gën a rafetee incha allah suñu dajalee gént yi ba mu am quelque temps dinañ def émission spéciale pour di firi gént yi incha allah kooku ngeen doon àndal mooy seen mbokk daara Cheikh Ahmada Tidiane Diop ki nga xam ne du dañ mukk di yaakaar njéggal ak yërmande borom bi yal na yàlla defal ñu ko defal leen jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ leen indiloon ci seen émission xam-xamul ilmul asrar te mooy xam-xamul asrar lu dëng man maa doye di lu jub mbaaxu yàlla la yal na yàlla jubal lépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.